أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. الحديث عن أبي سيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكرا منكم فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñuy seetaan, man Ahmed Ndiaye séeréeru Baay Xalifa Ñas bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit, ñoo ngi ñëw ci hadis boo xam ne abi sayidul xudari radiyallahu taala anhu moom moo wax ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaawteef ak mbon kenn du ko bàyyi muy jàll wala ngay bàyyi muy gën a siiw. mu ne képp koo xam ne gis nga ñaawteef wala nga gis ak mbon goo xam ne ñu ngi ko bëgg a saxal, dindi ko ci sa loxo. boo ko mënut nga dindi ko ci saw làmmiñ, boo ko mënut na nga ko mettitlu ci sa xol. kon jullit ak ku du jullit yépp ak mbon waru leen. wa zalika mu ne naka noonu nag lii day nga xam ne moom mooy lii mu wax mooy li nga xam ne nii moo gën a woyof nag ci li nga xam ne nii mooy ak ngëm. ki solo lii nag mooy ki nga xam ne nii mooy muslim. moo tax xana abi sayid al xudari radiallahu taala anhu qaal, abi sayid al xudari yàlla na ko yàlla gërëm moo wax ne sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu mu wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. képp koo xam ne gis nga ak mbon ak ñaawteef ñu bugg koo dundal bugg koo saxal, na nga ko dindi ci li nga xam ne nii mooy sa loxo, ndax ak mbon kenn du ko bàyyi muy siiw. fa in lam yastatih fa bi lisaanihi. bu fekkee ne mënoo koo dindi ci sa loxo, na nga ko dindee li nga xam ne mooy sa làmmeñ, siiwal ko mboolem kilifa yi jot ci, muy kilifa yi réew mi, kilifa aada yeeg kilifa diine yeeg kilifa yi yépp dal di ci jot dindi ko. fa in lam yastatih fa bi qalbihi. boo ko mënu na nga ko mettit lu ci sa xol. wa zalika adhaful iman. lii nag moo gën a woyof ci ngëm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi